teewloo imam Medoune mu daal di def révélation yu am solo ak jàngat yi nga xam ne moo ngi koy faral di def si kii di imam Serigne Habib Sy moom imam Medoune Diop xibaar bi nga xam ne nag dafay jëm si màggalu Tuuba kii di Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias ñoom nag waa Taxawu Sénégal daal di nañu siyaare ji Serigne Mbacké Al Bassir si màggalu Tuuba ki nga xam ne nag moo ngi wàcc xibaar bi nga xam ne nag moo daal di wàcc si Afrique fële sa Gabon nag ki nga xam ne moo nekk njiitul réew mi nag militaire yi dañ koo foqat yi daal di jël réew mi nag jamono ji ñuy wax ak yéen ki nga xam ne moo di Bongo nekkatul président Gabon militaire yi foqat yi nañ ko ndax njublang gi nga xam ne daal bëgg nañ ko def ngir sax sa réew mu Gabon